asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Allahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki yaa tawhab yaa wasuni bina analik asina ajilan bil bishri mahmadin hatta tumani dina kana siyani tuwa wa hamini qini tuwa kana sama wal adi wa yaa musakin ajib hasan di muhammadin tawli fa'an bana wa amin sallallahu alaihi wa barakatuh wa ala taqaddim wa tarbiya ruhiya waaye mën a déggee mu du suñ boobu dañ kokki moom ñu ngi koy siyaare bu baax a baax laajam bi laaj bu am solo la muñ ñu koy defee ndax muñ mooy na ko asar ba waxee wala xadis ba waxee ne as-sabru nisful iman loolu nañ koy defee waaw bokk na ci liy mën a tax a muñ de mooy nga am destination waaw destination nga am ko dangay wax ne am na question yoo xam ne question boo xam ne ku ko laajul sa bopp xamagoo foo jëm xamagoo foo ne it xamagoo loo bëgg xamagoo loo war a def mooy ne dangay laaj man may kan boo ko tontoo moo xam da nga ne man ab jaam laa mindaafoon laa moo xam ne dañ ma bind wala da nga jàpp ne bindu kenn bindu la bu dee da nga ne dañ laa bind kon ab jaam nga daal di seet kooka la bind kum doon bu dee ci sunu islam ji nga ne Allah bu dee da nga opté loolu ne Allah nga xam ne kon laa ilaha illallah muy daal di ñëw man Allah kat du ay Allah yu bëri waaye Allah kenn la ñoo ne kon laa ilaha illallah boo waxee laa ilaha illallah allahu moomee ni la nag loolu doyut muhammadun rasulullah mooy sama mandaw dallani allahu ala muhammadin wa xaalani muhammadun li samadi ndax dallani allahu ala lahi bila taxaruin moom mooy taqabala loolu mooy gëm gi ñëpp ku judd da nga xam loolu waaye nag dallani allahu ala muhammadin loolu leneen beneen étape la boo ñëwee ci loola nga xam muhammadu rasulullah kon moo lay xamal li nga xam ne moom nga war a def kon xam nga ne kon dañ laa bind nga ne waaw man léegi question bi topp mooy lu ma war a def lu ma war a def ci àdduna ban rôle laa fi war a suyee moom muhammadu rasulullah moo la koy wax ne la mooy xalifatullahi fi ardi kenn ku ne góor ak jigéen ku mukallaf mu ne ci noonu ci nit ku ne bu doone mukallaf léegi xalifatullahi fi ardi la moo xam góor la ci wala jigéen léegi nag xalifatullahi fi ardi da ngay dem muhammadu rasulullah alayhi salaam leeral lu mooy lan xalifatullahi fi ardi ji noonu mu demoon ci al fikru islamique ci la pensée islamique ci ilmu kalaam ak yooyu théologie dem ba mu for xalifatullahi fi ardi buur yi ko daa sol manto ko for doon ay dictateur suñ duwaa ne xaadimu rasul xaadim léegi mooy xalifatullahi fi ardi ne xaadim moom léegi int bi alayhi salaam saaqi sama axirum suba yow mi nga xam ne jaay séddale yaa mujj yaa war a mujj jëfandikoo nga xam ne kon xaadim kon moom kon day fàtte boppam wax nañ ko mo tasaami xaadim bil maxdum tasaami yan tamaxawur yan naxol mubdil ala fi xaali inidaq naxo li binaa il alxadar wa saqafa maanaam léegi yow jéem a dund yonent bi alayhi salaam ñu ko dund xad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana waaw léegi nag ko xam ne dangaa gëm yonent bi alayhi salaam kon léegi yow moo lay ci wan loo fi def nga ne ko fu mu jëm sama finalité far la sama destination la mu ne la mooy àgg ci borom bi mooy dund
suñu borom dënd ko ci sa yëngu see dal na ko suñu la njëb leeral ante ko nag xakkaatu ko sakanaat ko fillahi wallahi ubillah sa lépp nekk ci yàlla maanaam ni yàlla bëggee nga nekk ci nga ne ko nga ne ko loolu moom xanaa kon dana ay coono mu ne war si na jaaxadoo fii naa ñuy góorgóorlu sonn bakkan ci niñ bëggee la na diyen nahum subulana ñooñu dañ leen wan yoon ya yoon yi jëm ci yàlla anamu kon loolu kon léegi yow xam nga léegi kon yow foo jëm sama baay laajoon si Aliou Gajaga nga xam ne nga wax ne li fekke woon na jotaay ba laajoon si Aliou Gajaga ku bëgg ab cër bu lëgg mooy bu réeré bu lëgg ci boroomam nu muy def si Aliou Gajaga ne ko loolu koy jomb na lépp lu bëtam tegu ci adduna mu muñ ko ba am loola muñ nga xam ne ko ginnaaw am nga destination mooy da nga bëgg yàlla kon lenn lu teewu sa kanam loola yow day wef ci yow moo dem àll ba yem sax por wala dem àll ba sax gën koo tedd fa yow nga xam ne yow tedd yàlla tedd fi yow ni nga soppe yàlla ni nga ko bëggee nee na am njaayeen daa jug buur bi woo ko ngan buur bi nag ngir teral ko loolu mu mbaal ne pinc bi yëpp nañ fi def ay teranga ngir sama gan googu ba ñëpp xam ne que tey am naa gan njaayeen bi nag sant njaay tax bu ñëwee pinc mi gis ndab ya gis gaa yi sukk mu far sukk fa ñoom fekk ne buur baa ngi taxaw ci buntu kii ba nga naay ga di ko teeru mu seen waaja mu sukk mu ne kee comme doon ñu ko sagan nga de ma nga ne mu ne ak ci kon uble muntu yi ci waaja xamul ne xanaa loolu xel ma weef war naa xam ne bool ya nekk wala bernde ya nekk ci biir pale ba gën a foor ci biti distinction boobu ni ngay noonu ngay xoole loola yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn ci saxaaba yi mooy awa sërinil xafaar yi yor am ndox ci ab xare nekk ci yoon bi yorum ndox dem ci àll bi gis am ndox bëtum ndox bu sedd buy mu daal ci jël ca wiiram yooyu dara lañ koy liggéey daa dee ndox mi yàlla moom sama sang ba donc moo ko war a naan moo ci war a jëkk naan kon duma ci naan mu sama sang ba naan ko maanaam mu yor wiiram di ñëw ba ak si mi ngi sonn mara ba tuñ ñëwoo koŋ mu ñëw yonent saa bi ko liiru mu ne ko man de damaa gis bëtum ndox boo xam sedd guy ma ne daal kenn waru cee jëkk naan ko sama sang ba moo tax ma andi la ko kooka sopp yonent bi alayhi salaam destination bi yéene ko lépp yiw taxana lépp yiw yonent bi alayhi salaam moo ko war a jëfandikoo waaw waaye moom ci yow ko ndax sangam bi mooy destination suñ tuwaa dara wax moom leen fu may xamee la gën a jafe ci jaba mooy marché ba mu ne xanaa lu ëpp ci kër gi mu ne waaw ndax dongo yi la gën ca jaba rek la indi ci kër gi kon bu dee sa destination noonu la lépp loo xool noonu ko suñu alwéy ko xool sama baay lépp lu suba tegu nga mën ko muñ ba am yàlla ba am na nga bëgg loola nag mooy ki am destination wa maqsadun wa yufdi ila safarin da ngaa jëm ci yàlla da ngaa jëm àlaxira sa destination lan la yàlla du àjjana du sawara yooyu daa woyof fukk xaay yooyu ñooy jaamu yàlla ngir àjjana ak ragal sawara waaye sufiyanke bi moom yàlla lay jaamu ne ko soxna Rabiatul Adawiya waxoon radiyallahu anha su ma mënoon a jël sawaraw ragal yàlla dugal àjjana sotti àjjana mu takk ba jeex ma jël ndoxam sopp yàlla sotti ci sawara mu fay ba xam gaa yi dañu jaamu yàlla ngir lan bu dee sa destination noonu la looluy muñ nga xam ne foofu nag dañ ko waxoon ci liberté daal di ñëw alxurriya
mooy alxuruj min rabqatil axyaar wal insiyaaj fi bawtaxatil axyaar mooy nga génn ci jëngub keneen leneen lu dul yàlla nga génn ci daal di sóobu nag sóobu wal insiyaaj mooy sóobu ci doole sóobu fi bawtaxatil axyaar bawtaxa mooy fu ñuy toggee ndab la ñuy toggee wurus ak xaalis bi ku ne xam nga kon ndab la kon bu may togg wurus kon naa tàng xanaa kon ndab loolu nga sóobu yoon mooy ndabul gaa yu baax aussi na jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa ne laa la ma'al muhsiniin yoon wi yàlla ànd ak yow ci yoon kon sabra mu sama jànkum di siyaare Cheikh Sow mi ci buntu bi xam naa al wirdul xaatimu noonu la xaatimu nga xam ne mooy tëj hada huwa wirdul xaatimu al maxuusu min allahi bi rasulil xaatimi ñu toll masaani yahudi yi orientaliste yi xaatamu nabiyin nanguwuñ ko xaatimu nabiyin lañuy wax xaatim tum naa xaatimu nabiyin nanguwuñ ko waaye xaatamu nabiyin lañuy wax ndax dañ ne du xaatim maanaam tëju bunt bi waaye xaatam la amoon daga rek la xam ne kon al wirdul xaatimu kon la al maxuus minallahi bi rasuli xaatim nga xamante ne kon danaa wax sax mu mel ne isa gi naa ko dama jàpp ne wedd bi moo tëj buntu wedd yi waaw xam naa loolu la yàlla waaw waaye al widd bi al wirdul xaatimu al maxuus minallahi bi rasul xaatim jombul kon ni yonent bi islam tëjee buntu yonent ya jombul noonu la wirdul xaatim tëjee buntu wedd ya maanaam foofu nag moo waxee kon jombul mooy wedd yi nga xam ne jombul daa ëmb lépp xam naa kon jombul loolu daal yàlla xam daal